Qatar lañu ko def mu jóge ci Israël te ka nekk ca ginnaawam ñëpp xam nañu ko alors Daouda Cheikh Yérim Seck tontu na Aïssatou Diop Fall ci lam ko doon wax naan téyewul dara ci information xamul dara moom itam daal dinay ñëw moom Cheikh Yérim Seck daal di tontu ba ñëw sax xamal ni li nga xam ni moo metti Aïssatou Diop Fall mu di li mu wax ci ki nga xam ni rek moo di Lat Diop bi nga xam ni moo nekk ci kaso bu Rebeuss ñëw itam ba nee na jaxal bi nga xam ni sax defoon na ko bi waajuram nelawee nee na Lat Diop daf ko joxoon jaxalu 2 millions moom itam bi mu ñàkkee waajuram dem na fa ñëwaat na itam ba ñëw ci sax bi muy jaxal le premier ministre Amadou Ba nee na enveloppe ba mu ko jox doon nga mu doon daf ko doon xajal ci poosam mu nekk clash entre ñoom ñaar nee na itam du ko tontu parce que sœuram la dina ñëw këram dugg ci nekk jabaram loolu lépp mais li mu wax daal xëy na mënoon naa ñàkk naka ngay jàngatee ces 2 grands journalistes yoo xam ni ay références lañu waroon a doon ci jeunesse bi bu ñu demee ba di werante ci télévision bi. moo tax buñ la waxee nag après. wutal ñooy roy. bañ leen roy. coow bi lañ coowal xaalis la. jox na moom joxuma. coowal xaalis. waaw loolu la ñuy coow ku nekk am nay nitam. ku nekk nitam nekk ci jafe-jafe. kii ne dinaa waxal sama nit. moo gën a yor. kii ne dinaa waxal sama nit moo gën a yor. lii la. maanaam ay taskatu xibaar moom bu ñuy dem bay xuloo. wala di débat day nekk l'intérêt général. ay taskatu xibaar bu ñuy dem bay xuloo. kenn ki dafa war a jóg ne maa am exclusivité ab taskatu xibaar buy jug bay xuloo day wax leen danaan man maa def reportage bi gën a rëy man chronique bi ma def mooy chronique bi nga xam ne dëgg am na loo xam ne askan wi gis nañ seen bopp mais entre bëgguma di dugg ay détails yu ñaari sincèrement ñàkk pexe la entre ñaar ñii nga xam ne dañ ne leen ci métier bi lañ jaar am luñ ca def suba nga wut leen teg leen comme ay modèle du ma ne du ñu bëri la ñoo xam ne dañ leen jàppee comme référence mais dina bëri léegi nag c'est malheureux Yérim ca xam-xam Yérim ci intellectuel ba Yérim ca niveau ba mu ne kon ba Yérim fi mu wàcc duggal sama live bi waxal ak sama jabar yaa ko def nii yaa ko def ne jox na ma joxuma da ngay xam ne kon gars yi nekkate damay laaj ci parfois ndax lii la ñu doon wax nañu roy leen ci diw damay toog ba ma ne ndax ñii la ñu naan ñoom ñooy vrai taskatu xibaar yi et nag da ngay comprendre jamono gi teewuñu dara coowuñu coowal l'actualité coowuñu coowal intérêt général lu ñu coow rek mooy ku nekk nitam seeni nit nekk ci ay jafe-jafe kii naan damay waxal sama nit kii naan damay waxal sama nit c'est-à-dire mooy dañoo nekk ci wàllum yoon ay taskatu xibaar war a jóg wax ne yoon nii la war a doxee ci ñi nga xam ne defuñu lii taskatu xibaar war a am ay principe yoo xam ne moom la gëm pour wax li nga xam ne moo ci xalaatam ngir njëriñal askan wi waaye au-delà ñoom ñoo waroon njëkk a jóg xeex te yenn ñi nga xam ne ñoom la ñu toppee ni ñu mel waaye ñoom ñooy dem di jàppal ñooñu tànk bu demee ba taskatu xibaar informer juste et vrai ab taskatu xibaar war a dénoncer ak taskatu xibaar war a gis loo xam ne lu jaaru yoon def ko ngir askanu jës ci boppam waaye bu ñu demee ba tey ba askan wi ñooy demander justice ci ñi ñu luubal taskatu xibaar yi di leen jàppal tànk moo lay war ne nag jàmbaar la yàlla xam doy na léegi nag moom Yérim man damaa jàpp ne dafa réer waaw Yérim yàlla moom la may leen te li ko Cheikh Bara waxoon dëgg la lu mu wax tey ba ngeen jàpp ne dëgg la waxoon na daaw lu wuteeg loolu moo naan la tey réew dafa war a am dialogue réew dañu war a booloo réew dafa war a nangam ak nangam mais Yérim mi lay wax loolu daaw moo la doon wax naan dossier Ousmane Sonko radical moo koy defar mu ne lépp luy sanction da ko cay def li yoon maye ka doon wootee radical nee na tey nañu njar soo bi kon Yérim selon maanaam mag bi na ndox bu tàng la kay maanaam coow bi nga gis nii coow bi nga gis nii entre ñaari personnes yi ay mag yu naan ndox bu tàng la
suukar a tax. kii nag daa yor suukaru jabet bi kii yor suukar ci gën a baax ñuy xëccoo kii naan la sama suukar a gën a baax sa suukar. d'accord day nekk suukar ci gën a saf rek. moom la ñuy àndal. xam nga dégg nga. dégg naa lu baax. ay mag yu naan ndox bu tàng lañ. li tax ñuy naan ndox bu tàng suukar see tax. ku nekk nag tamit jàppal tànk peut-être ku ne am na suukaru boppam. léegi nag dañuy xool fi ñu toll nii bon suukar gën a saf. maanaam waxee ñu ngir des principes waxuñu ngir objectif. yi tey suba dama ko wax taskatu xibaar yi nekk ci réew mi. média yi fi ne. nañu góorgóorlu bu baax a baax. parce que boo nekkee ne doomu réew mi nga. yow nga doon wax ne dañoo war di dóor di rey. justice war a def liggéeyam nit ñi di jooy noppeeguñu. ma Samba ak ma Demba ku mel ni Yérim daw dem fee. non boo leen jëlee seen temps d'antenne di ko jox man damaa jàpp ne sax ay complice ngeen. ay ñu ci góorgóorlu baax a baax. parce que waxinam. amul njëriñ réew mi. la muy yàq ëpp la muy defar. te àdduna aussi. taskat xibaar yi war nañ jël seen responsabilité. ça ne veut pas dire que ni man maa am l'exclusive maanaam maa am exclusive. c'est bien le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye def. moom mooy 12e gaynde bu njëkk pour accompagner l'équipe. et appel bi mu def. selon xool. l'équipe nationale du Sénégal. ci conditions yi mu ne. wax ak le capitaine. wax ak le président fédération wax ak l'entraîneur day doon lu am solo. l'entraîneur bu waxee ak moom. da koy gën a yokk moral. gën a dalal xelam. am na réew mi yëpp ak ci ginnaaw lu mu choisir mooy li gën. bu waxee ak le capitaine benn objectif la am wax ne kàddu président de la république bi ñëw na. te jàpp leen ni bëgg na ñu andil ko ndam. motivé na leen. bu waxee ak le président fédération sénégalaise. day xool leen mooy lépp luy condition nañ ko mën a matale pour que équipe nationale bu Sénégal mën a am ndam. c'était pas facile. Sénégal Congo. joué ko si dëkk boo xam ne 4 heures de temps avant match bi stade bi fees na dell. beneen bi mooy ñu mën la 2-0. beneen bi mooy coow ak côté tension politique. fi nga xam ne fa la ca maanaam fa nga xam ne tey tension politique fa mu féetee. maanaam tension politique bi nga xam ne am na foofu. tey nga mën a jug ñu mën la 2-0. nga mën a réduire le score. dem vestiaire ñu wax la. nga ñëw remonter. c'est pas facile te yombut a gis. lu muy wanewaat mooy woote wu njiit bi am na solo. et que si lii la ñuy xaar encore une fois si ab njiit. lii la ñu xaar aussi si li nga xam ne moo di ab état. ni ma leen ko waxee ni ñu jël seen loxo bi dugal ko ci sportum Sénégal ba mu mat sëkk. parce que y a des personnes yoo xam ne xam lu ñuy xaar. équipe bi ñàkk na. demul coupe du monde ñu leen gis ngeen. ñii dañoo ay gaaf. gis ngeen ñii mënuñu. bépp ndam bu équipe bi am. jàpp leen ne day bokk seen bilan. rawatina ñeen ñoo xam ne bu ñu seeñoon da ngeen fii teel a jóge. sëriñ bu mu mën a dem dinañ dem. lépp lu ñu mën a def pour yàqal équipe bi dinañ ko def. est-ce que ni ngeen ko nangu non non. seen loxo bi ngeen bañ a dugal ci sportum Sénégal jël leen ko ci dugal ko ba mu mat sëkk. pour mën. di am ndam. day tax réew mi gën a dal. réew mi gën a calme. ñu ne président bi jig nañu. côté politique ci mbirum sport.